fi baay bari suñu déyé la xalé yi bari xamni ndekete amnañu 12 mak ci all bi du baay déy lo yoy di feñ domi am ci domi juddu nenen ak domi nga xamni takku suuf lañu yoy yépp su pa bi déwé ngay gis ay mère yu boti dom andak ay grand andak ay djék ñew né indi seen keet ñi ñepp pa bi leen jur lolu moy mu lon c'est que parents yi ci bopom ku ci defati erreur de jeunesse na nga jël say responsabilité dajalé say dom non mais ndoy wa lisa wa may ma 1 minute may na la 2 wa nga né pa bi bu génné aduna wa nit ñi femme yek jeune yi duñuy def wa ku ci nek da ngay yor la ñi da ngay gis mère bu ci and ak ay djék ñi and ak ci ay grand ñi and ak ay boy ñew da nit ñi sama ndi jay la ko amalon ci ndar sama ndi jay la ko amalon ci kaolak imaginal nga nek enseignant sa jabar deuk dakar ñu affecté la ginaaw kawoon et nga bay enseignant non non tayji man nga nek enseignant man nga nek militaire man nga nek sax ab journaliste bu nek mais militaire sénégalais am nañ dom yu bari liberia waw du liberia casamance liberia fune conakry waw bissau waw mais yow demone nga bissau non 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 musuma dem bissau man casamance la dem pap doudou mo demone bissau wa pap doudou mo fa am dom pap doudou mo fa am dom nago nasi kade sama copain nga ne pap doudou mo am dom bissau nel nasi na enquête ba pap doudou ndax amul dom bissau yow fi nga wara enquête casamance lolou militaire nga am dom lolou c'est militaire ah c'est lolou c'est militaire du ben deug nanguma lolou wa kon baxna nanguma lolou c'est militaire moy lan militaire da fay wacc yone day couvrir bopam sni non oui ma buguma comprendre lolou le TAP oui ma buguma comprendre lolou dama ni militaire yi xam nga da ngay deug ñu nan diw ton ñu diw mais militaire yi dañ leen di ton mouye xalé yi leen di ton ñoo leen fekk ci caserne yi ñoo leen di fekk ci camp xana kon dakar tas ndax da ngay gis ku and ak jabaram tok xalé bu jigen bi joge fa la ñew rokas dox def li muy def ba jagar yi ci kanamu jabaru ke bi bu fekkonté ni nak dañ leen di ñew fekk ci di leen provoquer mais kon sénégal tas man lima d'accord moy bu su moy so amé ay dom wa non defal na nga ni militaire dañ leen di togn wa xana kon animateur dañ leen di agresser billahi waxal animateur dañ leen di agresser mom deug la mom may leen ñu jam xana kon way kat yi dañ leen di jamaté leg waref jeex ma genn bu nga gis 4-4 bu doy ban billahi tay tok ñettal bi doy ban li nga mbassé tay man ko billahi deg mom ba mais ban est ce que mën nga régler est ce que ban yow mën nga régler ay doy ban wacc ni yow doy ban sonon nga ni doy ban yow mi wajjal sama numéro na la wo ban heure la lay wo mais doy ban est ce que mën nga régler doy ban mëno régler régal la ban neex na hein doy ban mën nga régler am mais régler la lepp li bi am rek la lay wax mais dara mais fi mel ni mbir mi day gaay len jigen ñi seeni tol lañu bayil ay tol mom bayil la laaj rek ay tol mom suñ ko bayul day boy ndoy jigen ñi suñu tol lañ ndoy waaw ndoy waaw est ce que mën nga régler ya régler na non ndoy da nga jax de len na la ko wax mais khalas dafa wara jax mais ndoy khalas dafa wara jax yow ya wax lolou xaar rek mo wax la waaw legui rew mi waaw nuñu def pour mu nek correct ne coach xana ku ne yam ci la nga wara yam mais ndoy ya nga soga wax deug ku ne dafa wara yam ci la nga wara yam gono yi nañ yam bay yam jeune yam mère yam dir yank yam jank ji yam mais oui ma legui ginnaw xam nga non bala ngay dem ci bi non mais lolou dafa munta nek sax insane ci jo xamne ken munul yam ci jamono jo xamne ken munatul yam c'est à dire que ñin amna kenn ko xamne ni ngi may expliquer neena bu fekenteni ni xalé yar wuñu tay ñi leen worona yar ño yaradiku c'est parce que xam nga lu xewi xam nga bu fekke ne yow yar wo mu no yar xam nga lan mo amatu doxani.